asalaamaaleykum mbokki waa Sénégal tey nag jeunesse sénégalaise bi lañu bëggoon dénk ay kàddu ñu ngi jëm ci ay joutes électorales te ku wax élection di nga ni campagne ku ni campagne ni jaamaarloo ak violence te lu mënoon ñàkk la nag dañu am taxaw seetlu ni bu jaamaarloo amee ndaw ñi rek ñoo ciy loru et pourtant am na ñu leen ci jiite ñu leen di woowee ay leader politique ñoom ñooy inciter jeunes yi ci violence ndaw ñi génn jaamaarloog takk der yi léeg-léeg ñoom leader politique yi sax dañuy mel na lu ca rax mel na ñu ca bokk wala mel na ñu jiite ndaw ña fekk na stratégie rek la bu yëf yi tàngee nag ñu daldi dugg seeni ay woto nànk daw ñibbi seeni kër wala sax ñu fexe takk der yi teg leen ay loxo yóbbu leen commissariat xam ngeen ne au commissariat ils sont en sécurité ay xeer du leen fa fekk dara lu leen di mën a lor du leen fa fekk ñu téye leen fa 24 heures wala du ko mat sax ñu bàyyi leen ñu daldi delluwaat seeni kër ci jàmm. Pendant ce temps les jeunes sont matraqués fourgonnés et emmenés. nañu leen yeewu te def sunuy carte mu doon sunuy ngànnaay bu vote jotee ñu dem ca mbañ gàcce ya sàndil ko ku ñu doy te delluwaat kër ga xaar résultat ya ku yàlla jox réew mi ñu xam ni loolu la yàlla dogal. nañu leen moytu pexe leader politique yi ndax ñu bëri ci ñoom réew mi ñoru leen waaye nguur rek moo leen soxal.